bismillah kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def mu jëm ci tawxid mu jëm ci bokk tasawuf mooy fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolom ak ruuxam di ko tazkiya ngir mu gën a mën a jege boroom subhaanahu wa taala mën a làq itam ngërëmam muy fànn gu am solo ci la ñu nekkoon ak yéen incha allah taala kon tey ñu ngi tàmbalee fii muy wax na ka cheikhna al mujaddid al ghazali wa ibni ataillahi silmaali wa cheikhna al kunti zil anwaari xawsil wara qutbi rahal muxtaari muy rek tudd gi mi tudd kilifa yu baax yooyu nga xam ne taalifoon nañ ay taalif ci wàllu tasawuf ndax suñu bind bi mi ngi jeex ci bim lay wax naan la fànnu tasawuf gi nga xam ne moom la ñëw ngir taalif ci fekk na ay boroom xam-xam yu bari yu fi jaaroon ci ulama rabbaani yoo xam ne ñoom defoon nañ ci ay téere ca la doon waxe wajadtuhu qad sannafa al ahbaaru fihi dafatirun laha asraaru mu bëgg a topp nag benn ci ñooña di leen tudd daa nekk cheikh naa ndiki ku mel ne suñu sëriñ al mujaddid al xazali muy imaam al xazali mi nga xam ne bokkoon na ci mujaddidoon yi doon yeesal diine moo tax ma ne al mujaddid kay aji yeesal diine al xazali te mooy imaam al xazali ku am solo la koo xam ne demoon na ba bokk ci ay turam sax xujjatul islam ndax ci jamonoom fekkoon na lislaam xaw a jaxasoo lool ci wàllu pas-pas wàllu diggante mutasawifoon yi ak ñi nga xam ne wàllu charia rek lañ gën a topp ay yooyu xalaat ak i pas-pas yu bari yu amoon ci seen diggante waaye yàlla dogal muy nit ku am solo koo xam ne bi mu jógee jugul rek wax ci lu mu xamul mbaa mu dox ci lu mu xamul waaye daf caa sóobu daf koo topp day fànn goo xam ne daf caa def ay gëstu yu yaatoo yaatu te xam nga ne tasawuf moom masala tajriba la du lu ñuy wax rek nga xam ne dafa sóobu gu wér ci yoonu yàlla woowu beru ci àll yi ci wiit ak zikar ba idrak li nga xam ne moom lëmu ci biir wàllu tasawuf ba nga xam ne ba mu mujjee ba di ci wax itam la mu ci doon waxee lépp ci waxeenu cadre ko xam li muy wax ci la doon waxee waaye waxutoon ci anam loo xam ne danga koy foog rek moo tax ku am solo la ci lislaam muy imaamul Ghazali mi turam dëgg-dëgg dañ koy faral di woowe Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad al Ghazali at-Tuusi daakantalam la an-Nisaburi nekkoon suufi yu boo xam ne ci wàllu fiqh yi nag ñu ngi ci doon topp imaamu Shafii bu dee ci wàllu tawxiid ak pas-pas ak ngëm-ngëm itam ci wàllu iman niñ koy jàngale itam doon na jël référence ci imam al Ashari yi nekkoon ko am solo ci jullit ñi koo xam ne ñëpp maase nañ ci jamonoom lañ ñi gënoon a ëpp xam-xam te gënoon a taxaw ci wàllu lislaam ak jëmmal diine ci jamonoom ca la bokk ba moo tax dañ koy lim mu bokk ci mujaddidi mu doon dund ci xarnu bi nga xam ne mooy xarnu juróomeel bi ci gàddaay gi fii xarnil xaamis al hijriya imaamul Xasaali di koo xam ne ku am solo la koo xam ne daanaka su bu dee borom xam-xam yi mujj yi jëm ci wàllu tasawuf ñi ci ëpp rek topp nañu mbindam maanaam jaar nañ ci ay tànkam topp ay gisinam ak i xalaatam ndax noonu ma ko waxe woon léegi rek moom bi muy sóobu ci wàllu tasawuf di ci wax dafa fekk da ciy jiital tajriba mooy dox ci ba xam ci ba nga xam ne li mu làmboo ci ay yëg-yëg yu ne ci biir ndax wàllu tasawuf fi mu ne li ci ëpp ay yëg-yëg la maanaam dadul mbirum bitti li ci ëpp mbirum biir la moo tax mbirum biir nag ku ci doxul boo cay wax nga xam ci dëgg-dëgg day des moom nag daf caa jaar ci tolluwaay yooyu yëpp ba mu cay wax ak di ci bind lam ci doon bind ak di ko wax lépp di lu set ba nga xam ne boroom xam-xam yi ñëw ci ginnaaw ñu baree bari topp nañu am njàngaleem ndax dafa wér te itam dafa leer te itam la mu wax lu mu xam la lu mu dundale itam nga xam ne kon nit la ko am solo koo xam ne wax nañ ne itam ci wàllu tasawuf bàyyi na ci ay téere yu bari yu jëm ci wàllu googu yoo xam ne ni ma ko waxee woon léegi ñu borom xam-xam yu bari ci lañ sukkandiku ba jàll teg na ci itam ku ñu wax ibnu ataillahi zil maali
moo tax ne ibnu ataillahi ak ibnu ataillahi zil maali kay borom kawe ga ibnu ataillahi it moom it siiw na lool ko ñu xam la demoon nañ ba daan ko woy Tajuddin ndax moom itam ku taxawul islam la ci jamonoom ñu koy wax abul fadli ahmad ibnu mahamad ibnu abdul karim al jusami as Sakandari ba nga juddee foofu ca Iskandari yi faatoo ci Qahira ci capitalu Égypte boobu foofu it defe naa fa la ñu ko suul moom it faqih la woon bu am xam-xam waaye wàllu fiqam mi ngi ko doon sukkandikoo ci imaamu Malik mooy mazhab Malik bi nga xam ne ci la ñu nekk ñun wàllu suufi yum tam doon na ci topp ku ñu wax imaamu Zasali ba wax nañ ne sax tariqa boobu bokk na ci keneen nekkoon na ku am solo koo xam ne tagg nañ ko lool ci mbaax ak ragal yàlla ak xam-xam nee nañ itam waxam daan na jeexital lool ci xolu doomu aadama maanaam ku yàlla joxoon kàddu la nga xam ne waxinam waxam jeexital ci nit yomboon na ko lool mu nekkoon koo xam ne ku ñu wax ne amoon na maarifa bu set te amoon zawq ci wàllu yàlla ci muy yëg-yëg bari woon tam lu mu xam ci wàllu tasawuf taalif ci tam moom itam ay téere yu bari ku siiw moom ibnu ataillahi boobu sëriñ bi sax moom it dana indi ci ay mbindam lu mel ne téeram boobu ñu tuddi woon alxikam ak lataiful minan yooyu du ñàkk sëriñ bi di ci indi ci biir téere bi incha allahu taala sëriñ bi it yàlla na tudd ñeneen ci borom xam-xam yi wax ne waa cheikhina ak suñu sëriñ alkunti yi kay koju kunti yi mooy dàkkantal la ci moom turam mooy almuxtaar zil anwaari kay boroomi leer xaw sil waraa kay xetli waa konu mbindeef yi xut bi raxaa kay kuuru gënn ga almuxtaaratu mooy almuxtaar kenn ngi noonu ko am solo ci wàllu tasawuf moom itam ñu koy wax zidul muxtaar bun ahmad ibnu abi bakrin alkunti alshanqiti nekkoon ko am solo dem nañ ba wax ne kenn la woon ci waa jamonoom min afraadi asrihi ilman wa salaahan benn yu niiw yi nekkoon ci jamonoom ñu doon tudd ci xam-xam ak ragal yàlla ca la bokk te ne ñëpp maase woon nañ ci ak wilaayatoom xam ne ku am cër la ci suñu borom subhanahu wa taala mu bari woon xam-xam lool taalif tam ay téere yu bari moom it yu jëm ci wàllu tasawuf bokk na ci téere yoo xam ne xëy na sëriñ bi moom it dana ci indi ci biir téere bi lu mel ne la ñuy wax kawkabul waqaat ni nga ko tuddee biddiw buy tàkk maanaam wane ne luy leeral la al kawkab al waqaad am na beneen téere bu ñuy wax jazotul anwaar moom def ko tuddee giliñ ci sawara guy tàkk guy leeral loolu lépp xëy na day misaal rek leer yi nekk ci téere bi ak leeral ya nga xam ne itam moom la làmboo ndax jazotul anwaar da ciy demandre bu baax nit yàlla yi ak ñi nga xam ne dañ leen a bëgg a wàccee ci seen wàccuwaay wala daf ko tudde jazotul anwar fi zabbi an manasibi awliyaullahi al axyaar maanaam ci défendre poste taxawaay yi nga xam ne awliya yi suñ borom yi am nañ ko nekk daal ku am solo moom itam ci ñi nga xam ne taalif nañu ci wàllu tasawuf sëriñ bi jàll rek di wax sayx yu baax yooyu nga xam ne ñoo doon taalif ci tasawuf wax ne wa cheikhina ak suñu sëriñ alxalifati ka di ab xalifa al muayyidi ka di wu ñu dëgëral bil xaq ci dëgg min rabbil wara tukki ci buuru mbindeef yi te kooku Muhammadul Muxtaar dañ koy wax nag Muhammadul Xalifa maanaam li tax ñu koy tuddee dàkkantalub al xalifati boobu dafa wutu woon baayam Muhammad bin al Xalifa bi ibnu Cheikh Seydil Muxtaar al Kunti la mooy sëriñ bi ma wax léegi ci ginnaaw mu Cheikh wa cheikhina al kunti zil anwaari wa cheikhina al muxtaar al kunti zil anwaar boobu mu wax ci ginnaaw léegi moom moo jur sëriñ bi nga xam ne moom lañ ñuy wax Muhammad al Xalifa li tax ñuy wax loolu itam bi bàyyam boobu nelawee moom moo ko wutu ci tarixa bi wutu na ko daanaka lu toll ci fukki at ak juróom jàmbaare lool moom itam ci wàllu tasawuf nekk ku ñu tagg lool ci nekk nit ku baax minan kaana waliyan aarifan billahi kaamilan taqiyan aabidan warian zahid aalim faqih jamaa bayna shariati wal xaqiqa nga xam ne nee na ku waliyu la woo xam ne ku xam yàlla la te it ku
ragal yàlla la ku mën a jaamu suñu borom la subhaanahu wa taala nekkoon ku sàmm ku dëdd ku am xam-xam ci sharia ak xaqiqa doonoon ku am solo ci jamonoom nga xam ne wut na bàyyam ci xilaafa gi diir bu yàgg te ginnaawam lépp rafet ñu xam ko muy nit yàlla bokk na ci ñi nga xam ne taalif nañ ci tasawuf am na téere bu ñuy wax junnatul murid doonal marid moom moo ko def te junnatul murid boobu sax moom it da nga gis sëriñ bi di ci tibb ci biir téere bi di ci andi kon moom kooku ku am solo la sëriñ bi jàll rek di wax ba tey ñi nga xam ne taalif nañ ci tasawuf wax ne wa cheikhina ak suñu sëriñ al mufassir al quran ki nga xam ne def na ay leeral ci al quran loolu mi ngi ci jubloo juñu nag téeram boobu ñuy wax Sahbu Ibris nga xam ne daf ciy leeral lu bari ci al quran di ko firi moom lay juñu moo tax ma al mufassir al quran kooku la ñuy wax Muhammad Mansuub li Daymaani mooy ki ñu askanale ci Banu Daymaan kii nag ko am solo la moom itam ndax xaatimatu tasawuf bii nga xam ne moom la sëriñ bi jël di ko way sax moom moo ko taalif ñu koy wax Muhammadul Yadaali mën nga wax tam Muhammadul Daymaani moo tax ma la ko am solo la koo xam ne moom it ñu ngi koy wax Muhammad ibnul Muxtaar bun Muhammad ibn Saïd ad-Daymaani al-Yadaali ash-Shanqiti nekk ko am solo bokkoon ci ñeenti ñi nga xam ne doon lañ leen tudd ci jamonoom di wax ne kenn melutoon na ñoom ci xam-xam ci seen jamono moo tax ma ne kaana mashhuran bil fahmi wal xifsi wa salaax ku siiwoon la ci am ak fahmu ak dégg ak mën a mémoriser dara maanaam jàpp dara ci wattu ko mokkal ko it mënoon na ko lool ne ko nit ku baax doonoon suufi bu am solo doon bokk ci ñi nga xam ne taalif nañ ci tasawuf ba Zahabu Ibris boobu moom moo ko taalif xaatimatu tasawuf bi nga xam ne moom la sëriñ bi jël di ko bëgg a way nii itam moom moo ko taalif kon sëriñ bi ba xool tudd na si ñoo xam ne nee na ñii ñëpp defoon nañ ay taalif ci wàllu tasawuf kon fànn la koo xam ne yaatu na daal ne waxayrihim ak sax ñu dul ñii nga xam ne kon dafa tudd ñii rek waaye nee na sax waxayrihim ak ñu dul ñii min al mashaayix ci sëriñ si al uzaami ñi di way màgg ci sëriñ su mag si jamaana yàlla nañu boole allahu yàlla bihim ak ñoom yowmal qiyaamati bis penc nee na ëllëg yowmal qiyaam yàlla nañu yàlla boole ak ñoom ba fu ñu teew rek ñu teew fa mu ne laakinnama waaye nag kutubuhum seen téere yooyu zahida dëdd na fiiha ci moom julla hadal jili li ëpp ci gile maas ci jamono ji li tuuli ngir gudd ga waaye rek seen téere yi daa baaxoon a gudd lool ba booy xool suñ jamono ji li ëpp ci waa jamono ji dañ caa tàyyal dañoo dëddu téere yooyu ngir gudd ga mu gudd moo tax sëriñ bi ne man nag faxtartu tànn naa zastiaanatin mbir mooy borom ak dimbandikoo bil waali ci kilifa gi muy sun borom subhaanahu wa taala nazma lazi way la nga xam ne nasaroho wesaroon na ko al yadaali muy Muhammadul Yadaali mooy ki mu passé ni léegi nee na ñoo ñëpp taalif nañ ci tasawuf ay téere yu am solo waaye nag téere bi nga xam ne moom la Muhammadul Yadaali defoon muy xaatimatu tasawuf nee na boobu la tànn ngir woy ko moo tax na fa jiiti di kinaa fii ci moom bi kitaabin ci ab téere xadda xawaa boo xam ne làq na shifa aman saafaras képp koo xam ne ak xama ràggaloon na mooy tawataloon na xal boobu ab xolam alhawa bànneex alhawa mooy faaxili as xama képp koo xam ne bànneex ràggaloon na ab xolam ba jural ko mu am tawati xol muy xel mu lëndëm wala xol bu taq nee na téere bi dikk na ngir fóot loolu ci moom dana saafara jàngoro yi képp ku bànneex tilimaloon ab xolam nazman mu nekk woy woo xam ne yoru mu day yéwénal xaala kulli mubtadin mbirum képp ku door a tàmbale ci tasawuf wa xaala muntahin ak ku jàpp ne dem na ba daytal ci wàllu tasawuf tekki nag ne isaalam yax sudi ndéem añaant neen mbir la moo xam ne bàyyiwul dara mbirum ñëpp la yéwénal nee na ki nga xam ne sori na ci tasawuf ak ki nga xam ne soreegul ci tasawuf ñoom ñëpp la mën a yéwénal seeni mbir ku ko topp rek daal ci mën a jariñu nee na ku ko topp rek jariñ ci li tax mu tudd nag ne isaalam yaxsud ndéem iñaanul ma ne def ne isal xasoodu ku iñaan lay santi faaxin du boroom ak mën a jariñu bi fadli man ci ngëneelul koo xam ne asara jamonante naag moom bittibaa ci topp ga
neen day def ne ku iñaan moom mu jariñ ci ngëneelul waaju baax day jafe ndax lay tax mu mën caa jariñu da ko dul def mooy topp ndax daf ko dul nangoo topp ki la iñaane li la yàlla defal kay xam nga ne du la topp te bu la toppul du mën a jariñu moo tax nee na ku iñaan mu jariñ ci waaju baax day jafe wala yasuruhu du ko kontaan loo sax mooy du ko bégloo madal azmani diiru jamono yi si waa xalaaki yi ndare ak alkoom bilaa tawaane ci lu dul yeexe te nee na ki nga xam ne dafa iñaan nga xam ne xolam moom moo setut kooku nee na sax dafay ëmbal kañaan nitu yàlla kooku nga xam ne waxuma la ñàkk ko topp waaye nee na du bëgg lu dul rek ñu wax ko ne ko faatu na saa buñ ko tàggewoon nee na kontaan lay def nee na mu al ko génn àdduna rek lay bëgg walaay suruhu du ko bégloo ma dal azmaani diirub jamono yi si waa xalaaki hinda rek alkoom bilaa tawaani ci lu dul yeexe aadana yàlla ñu musal allahu yàlla min alxasuudi ci iñaan wa kullu muridin ak yëpp aji baña rek wasil juhóodi ak borooma weddi ñen yàlla ñu yàlla musal ci iñaan ak képp koo xam ne day jekki di bañ ku mu warta bañ wala muy weddi ku mu warta weddi wala muy weddi lu mu warta weddi nee na yàlla ñu yàlla musal ci ku mel noonu daani axiitu dundal naa nag fii ci téere bi maa lépp loo xam ne amaatuhu rayoon na ko alwara mbindee fi minal ulumi ci ay xam-xam ne lépp loo xam ne nit ñi sàgganoon ko ci wàllu xam-xam ba mu raaf ba mel ne lu dee nee na dundalaat naa ko is ba nga xamee ne arahum gaar na leen alkara nga mént mooy jamono boo xam ne nit ñi nga méntul jaaxle gaar na leen ba lu bari ñu gannaawal ko ci wàllu xam-xam yi jëm ci wàllu tasawuf nee nag sëriñ bi nee na fas na ci yéene dundalaat mboolem xam-xam yooyu nga xam ne faatoon nañ ko daane laala ni xañ na man ujju saa di fi ma fay gadan ëllëg yowmal qiyaam bil xusna ci aljanna maxal yeddaali ma ànd ko ak muhammadul yeddaali fil maqar ca saxwaay ba al asna ba gën a yëkkati ko wa atlubu maa ngi sàkku ad daawata ñaan mi man ci képp koo xam ne nazara xool na téere bi wa min mutaaliin ak aji liir téere bi daane fa ahra rawatina nag man qara ku ko jàng sëriñ bi ne maa ngi sàkku ñaan nag ci képp ku liir téere bi xool ko rek nañu ñaanal li kim jiital sax mooy mi man nazara ku ko xool rek nañu ñaanal daane wa min mutaaliin ak sax koo xam ne daf koo liir nga xam ne xam-xam egg na ci duñ ko ko jàngal su ko xoolee xam ko da koy liir rek kooku sax nee na nañu ñaanal daane rawatina nag man qara moom ki nga xam ne daf koy jàng di ci dolli ko xam-xam nga xam ne xamu ko dañ koy xamal nee na kooku moom maa ngi sàkku moom it ci moom ñaan bu baax a baax wa kullu man képp koo xam ne kon nadara xool na téere bi rek sëriñ bi nee na fal yaddoon na ñaan lanaa ngir ñun mooy nañu ñaanal lu ñuy ñaanal nag mooy bi xayri ma ci ngeen gi lépp loo xam ne rek yu daa def na ko ñaanal li abdin ñeel ab jaam boo xam ne ahsana rafetal na jëfam neen li may sàkk ku ma ko ñaanal nag mooy lépp loo xam ne rek mënees na koo ñaanal jaam bu rafetal ay jëfam jëm ci borom subhanahu wa taala loolu nag mën nañu wax ne mooy ngërëmal yàlla rek kon daanaka boo xoolee moom da ngay gis ne mboolem nit yàlla yi muy tudd fii yëpp ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala la leen di ñaanal loolu boo ci sukkandikoo daanaka mën ngaa wax ne moom it mën nañ ko ñaanal ngërëmal borom waaye loolu moom xam naa ca yooyu jamono waaye suñu jamono yi ñun jàppe naa ku ci bëgg ngërëmal yàlla sax da ngay def tawasul ci moom ngir yàlla may la ko mu ne is ngir adduwaa wu ñaan ci boppam yenn fa day jëriñ may itam aji faatu fil xubóori ci bàmmeel ya sëriñ bi nee na ñaan nag dafay loo am solo dana amal njëriñ sax ña nga xam ne dañoo tudd ci seen biiri bàmmeel wa yenn fa day jëriñ it alxay aji dund yi yéena ñaan ba tey dana jëriñ tam ñi nga xam ne ñoom ñi ngi dund ci kaw suuf yu jibu dana waral tam al ujóor ay yoon mu ne dana jural nit ki tiyaaba kon ñaan lu am solo la nee na dana jëriñ ñi faatu ba nekk ci seen bàmmeel mën naa jëriñ ñiy dund dana yokk tiyaabay nit ki léegi na nga gis rek ci yenneti borom xam-xam yi ñu xaw a gannaawal ñaanal ko faatu wane daal ki fi nekkatul moom ñaanal ko du tax mu jot ci njëriñ li ndax jëf moom di sukkandikoo sax léeg-léeg ci aaya boobu alquran naan wa an laysa lil insaani illa ma saa fekk wa an laysa lil insaani illa ma saa dafa gën a dëggal ne ñaan dana jëriñ ko faatu waaye juyowul ak wax jooju xëy na ñoom seenu dégg moo soriwul ndax nit moom su faatoo woon la ginnaaw nga mën a am yittee toog di ko fàttaliku ba di ko ñaanal rek day firndeel ne am na jëf jum jëfoon ci yow am na fu mu jaaroon na yu ci dund fu la jaral nga toog di ko fàttaliku ak di ko ñaanal
te jëf ju baax jëm jëfoon ci yow jëf jooje moo sabab ñaan googu nga koy ñaanal kon ñaan gi nga koy ñaanal ci biir ay jëfam ci la bokk ñaan gi nga koy ñaanal ci biir ay jëfam ci la bokk kon ñaan kay dana jëriñ ñi faatu ni muy jëriñe ñiy dund kon ñu bañ a wax rek ne ki xas faatu ñaan amalu ko njariñ loolu yenn ci borom pas-pas yi danañ koy wax waaye li sax te gën a wér tey dëgg bu wér tey dëgg moom mooy ñaan moom dana jëriñ ñëpp rek bu ko yàlla nangoo